asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. jeune joueur bi di Samba Diallo nekk jeune international sénégalais doon évolué ci li nga xamante ni mooy U20 yi ak U17 bi moom daal dina signé ak club bi nga xamante ni mooy Dynamo Kiev nekk fële ca Ukraine. moom nag joueur la boo xamante ni ku polyvalent la mën na jouer comme milieu terrain mën na jouer tam ci côté yi jamono yi moom daal dina signé fële nga xamante ni mooy ca Dynamo Kiev. kii di xibaar bi sax mu ngi xam la ne ki nga xamante ni mooy Samba Diallo mi am na yeneen i club yi nga xamante ni ñu ngi ko doon topp depuis ay weer ci ginnaaw bokk na ci club bu mel ni Stade Rennais Lille Anderlecht ak Strasbourg ñeenti club yi yëpp bëggoon nañu ko waaye nag moom mu da mujjee tànn daal dem signé ak club yi nga xamante ni mooy Dynamo Kiev nekk ci championnat bu Ukraine. moom na ñu ngi ko formé fi nga xamante ne mooy ci académie bi ñuy wax Daaru Salaam moom jamono yi mu ngi toll ci 18 ans maanaam fukki at ak juróom-ñett la daal di am moom kii di Samba Diallo comme ni ñu leen ko waxee joué na ci li nga xamante ne mooy U17 bi yàggul dara ci coupe du monde U17 bi nga xamante ne moom lañ mujjee joué foofu la ci Brésil moom bokkoon na ci moom kii di Samba Diallo joué na tam ci li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique bi ñuy jagleel U17 bi ba tey waaye nag joué na tam quelques matchs ak li nga xamante ne ñoo di U20 yi xale la daal ci gàttal fukki at ak juróom-ñett képp la am nekk ku xarañ koo xamante ni comme ni ñu leen ko waxee lu toll ci juróomi club ñoo ko doon xëccoo jamono daal dina signé fi nga xamante ne mooy ca Ukraine ci club bi nga xamante ne mooy Dynamo Kiev moom kii di Samba Diallo. keneen koo xamante ni moom itam daal dinay signé ak clubam bu es bii muy kii di Pathé Ciss nekk joueur bi nga xamante ni mu ngi doon évolué ci club bi di Fuenlabrada nekkoon ci deuxième division bu Espagne moom Pathé Ciss mii muy Pathé Ismaël Ciss daal dinay signé ak club bi nga xamante ne mooy Rayo Vallecano moom nag nekk na joueur bi nga xamante ni jamono mu ngi toll ci 27 ans joueur la boo xamante ni ku xarañ la jaar na ci club yi nga xamante ni ñi ngi woon foofu la ca Portugal club bu mel ni Famalicão ak União Madeira avant muy ñëw fi nga xamante ne mooy ci Espagne ci club bi nga xamante ni mooy Fuenlabrada ci deuxième division bu Espagne ci atum 2019 2020 moom nag daal dina fay joué sax lu toll ci 53 ci ay match marqué lu toll ci subi moom ki nga xamante ni mooy Pathé Ismaël Ciss jamono yi nag daal dinay signé ak club bi nga xamante ni mooy Rayo Vallecano daal dinay fekk ji nag yeneen sénégalais ci li nga xamante ni mooy première division bu Espagne muy La Liga foofu lay évolué ci ren saison ren bi Rayo Vallecano dañoo daal di monté waat ci li nga xamante ni mooy première division bi waaye avant moom ki nga xamante ni mooy Amath Ndiaye Diédhiou moom daal dinay yéeg ak Rayo Vallecano mu nekk benn sénégalais bi nga xamante ni dina évolué ci La Liga bi waaye keneen koo xamante ni mooy kii di Youssouf Sabaly moom itam dina joué ak Real Betis ci La Liga bi ba tey Boulaye Dia xam ngeen ne moom itam signé na ak Villarreal mu ñetteelu sénégalais ci li nga xamante ne mooy La Liga bi ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Loum Ndiaye mi nga xamante ni fan yi rek la ko Porto dal di abal Alaves mu ñeenteeli sénégalais bi war a évoluer ci La Liga bu Espagne ki nga xamante ni nag mooy Pathé Ismaël Ciss bii dal di signé ak Rayo Vallecano mu nekk 5 sénégalais yoo xamante ni saison ren bii dinañu évoluer ci première division bu Espagne. moom sax dal dina yëkkati ay kàddu gannaaw bi nga xamante ni signé na ba tàmbali sax li nga xamante ne mooy entraînement yi ak club boobu di Rayo Vallecano moom Pathé Ciss daal dinay xam ne club la boo xamante ni dafa yàgg rêvé ngir jouer fa rawatina sax li nga xamante ni mooy La Liga muy première division bu Espagne rawatina ñii di Rayo Vallecano ndax kat ni ñuy footballé moom style de jeu bi daf ko daal di neex trop moom ki nga xamante ni mooy kii di Pathé Ismaël Ciss daal dinay xam ne nekk na club boo xamante ne bi ñu ko contacté moom xelaatul sax ñaari yoon nee na moom xelaatul sax ñaari yoon waaye dafa daal di joxe li nga xamante ne mooy accord am nee na mu ngi gërëm ñi nga xamante ne ñoo di club bi ak confiance bi ñu am ci moom rawatina tam ñi nga xamante ñoo di ay représentant am ñi nga xamante ne ñoo dox ci mbir mi ba mu sotti moom daal nee na nekkoon na loo xamante ne lu jàppandi woon la ndax moom dafa doon yàgg rêver jouer ci li nga xamante ne mooy La Liga bi rawatina club bi nga xamante ne mooy Rayo Vallecano moom kii di Pathé Ismaël Ciss moo daal di xamle kàddu yu ni mel signé na nag contrat wu 4 ans bi nga xamante ne dina ko téye ci club boobu ba 2025 ki nga xamante ni nag mooy Mbaye Niang moom nag jamono club yu baree koy xëccoo comme ni ngeen ko xamee fan yële ci ginnaaw xamle woon nañu ne Lille bëgg nañu ko signé mbir moomu nag sotteegul ba fii ñuy waxee ak yéen waaye Nantes mooy beneen club boo xamante ni jamono yi gane na ci mbir mi Nantes nag moom itam dafa daal di fekk si yeneen club yu mel ni Celtic Glasgow Anderlecht Nottingham Forest ak Fenerbahçe club yi yëpp jamono ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang mu war a jógee foofa ca Stade Rennais Nantes la kayiti xibaar yi xam le ne jamono yi ñu ngi dugg bu baax a baax ci dossier kii di Mbaye Niang waaye nag du yomb ndax am nañu concurrent bu mel ni Celtic comme ni leen ko waxee Celtic Glasgow bu Écosse Anderlecht bu Belgique Nottingham Forest Angleterre ak Fenerbahçe Turquie jamono yi club yi yëpp ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang l'international sénégalais ki nga xamante ni mooy Mohamed Mbaye nekk gardien sénégalais bi nga xamante ni moo nekkoon foofu ca Porto
comme ni ngeen ko xamee moom daaw sax joué wul lu bari ndax blessure bi nga xamante ne amoon na ko dal dina jóge Porto nag dem na fi nga xamante ne mooy club bi ñuy wax Académico nekk ci 2e division bu Portugal moom ki nga xamante ne mooy Mohamed Mbaye mi dal dina signé contrat wu ñaari at ak club boobule nekk ci Portugal ci 2e division bi moom nag depuis 2015 mu ngi fi nga xamante ne mooy Porto jeune gardien la bi nga xamante ni jamono yi mu ngi doon wane boppam foofu la ci Porto joué wul nag match yu bari ci saison bi nga xamante ne weesu nañu ko comme ni ngeen ko xamee dafa dal di woon am ay blessure jamono yi nag dal dinay quitté foofu nga xamante ni mooy Porto définitivement signé contrat wu ñaari at ak club bi nga xamante ni mooy Académico nekk ci 2e division bu Portugal. ki nga xamante ni mooy Sargo Touré moom itam transfert am officiel na moom daal dinay dellu si waat France gannaaw bi nga xamee ni at yi yëpp mu ngi woon foofu la ca Turquie ci club bi nga xamante ni mooy Sinclair Belgique daal dina fay jógee signé na contrat wu ñaari at ak club bi nga xamante ni mooy Dijon nekk ci Ligue 2 française moom nag jamono yi moom fanweeri at ak benn la am moom Sargo Touré bu ngeen fàttale ko ay jamono nekkoon na ci Ligue 1 bi ak club bi nga xamante ni mooy Lorient avant muy dem fële ca Turquie dellu si waat na ak club bi nga xamante ni mooy Dijon ci 2e division bu France foofu la muy Ligue 2. ki nga xamante ne moom la ñuy wax Amadou Onana moom nag nekk na joueur bi nga xamante ne sénégalo-belge la moom nag 19 ans la am jamono yi Lille ñoo ko bëgg Lille nekk champion bu France ci jamono yi ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy kii ñuy wax Amadou Onana moom nag kii di xibaar yi xam na ne joueur bu xarañ la bi nga xamante ne ku am avenir la gis nañu daal ne ku ñu am ci moom yaakaar la jamono yi kii di xibaar yi fesal nañu ne sax accord am na ci diggante joueur bi ak club bii di Lille fi mu desee mooy ci diggante ñaari club yi te nag li des sa diggante sax bariwul ndax Lille na pare nag pour teg lu toll ci 7 millions d'euros ci taabal ji waaye nag Hambourg muy club bi nga xamante ne fa la kii di Amadou Onana bii di footballé ñoom ñu ngi xaar lu toll ci 9 millions d'euros en attendant ñi nga xamante ne ñoo di Lille ñoom dal dinañuy am accord seen diggante ak joueur bi nga xamante ne mooy Amadou Onana mu des ci diggante ñaari club bi waxtaan baa ngi wéy lépp lu ci ruus dinañ ci dellu si waat buñ jógee ci loolu ñu wax ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi ak suñu gaynde yi muy wàccaay saison bi match amical yi nga xamante ne mu ngi daw ci jamono yi Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté ñoom joué woon nañu seen diggante ak Charlton Athletic dañoo match nii nag 2-2 ki nga xamante ni sax mooy Cheikhou Kouyaté moo nekkoon capitaine ci match boobule ki nga xamante ni itam mooy Edouard Mendy moom capitaine la woon ci match bi nga xamante ne Chelsea Football Club doon nañu ko joué muy match amical ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moo takkoon li nga xamante ne mooy brassard capitaine bi ci match bi nga xamante ni doxoon na diggante Chelsea Football Club ak ñii di waa Bournemouth Chelsea nag moo dal di dóor Bournemouth 2-1 ci match boobule. Sadio Mané ak Liverpool ñoom dañoo dal di ñàkk seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di Hertha Berlin mu nekkoon benn match amical bi nga xamante ne xewoon na tey ji ci ngoon 4-3 la Hertha Berlin dal di dóor Liverpool Sadio Mané nag moo dal di marqué benn bii ci match boobu nga xamante ni Liverpool amoon nañu ko. li ñu seetlu nag mooy nag ki nga xamante ni mooy Virgil van Dijk ak ki nga xamante ni mooy Joe Gomez nekk ñaari défenseur Liverpool yi nga xamante ne ni ki daaw mën nañu wax ne daanaka saison bi yëpp joué wuñu ndax ay blessure ñoom ñaar ñëpp dellu si nañu ci match boobule kon Virgil van Dijk ak Joe Gomez yëpp joué nañ ci match boobu Sadio Mané bitar la ndax ñoom ñett ñi ñoo daal di marqué Sadio Mané Takumi Minamino ak ki nga xamante ne mooy Oxlade-Chamberlain ñoom ñoo daal di marqué ñetti bii yi nga xamante ne Liverpool am na ko ci match boobule kon Liverpool dafa ñàkk seen diggante ak Hertha Berlin 4-3. Famara Diédhiou moom gannaaw bi nga xamee ne dal dina woon signé ak Alanyaspor bu fële nga xamante ne mooy Turquie joué na match bu njëkk dal di marqué biom bu njëkk ak club boobu nga xamante ne mooy Alanyaspor ñoom nag dañoo dal di am match nul diggante Famara Diédhiou loon ak Mame Biram Diouf Alanyaspor moo doon joué contre Hatayspor ñu match nul 2-2 Mame Biram Diouf bitar la Famara Diédhiou tam moom itam bitar la ci match boobule. dañuy woy kon ci transfert Boubacar Kamara moom nag jamono yi ñii di Newcastle United ñoo ko dal di bëgg moom Boubacar Kamara bii nga xamante ni jamono yi ñii di Marseille Olympique de Marseille ñu ngi def ay signature yu am solo di jënd ay joueurs yu mag di renforcer li nga xamante ne mooy seen équipe boobu waaye nag ñu gis ne ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara moom day pousse ngir génn kayiti xibaar yi fisal nañu ne ñii di Newcastle United jamono yi dal dinañu teg offre bu toll ci 14 millions d'euros ngir war a mën a signer Boubacar Kamara waaye nag Olympique de Marseille ñoom ñu ngi xaar lu mu néew 20 millions d'euros ngir war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara